أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. defe naa ayat yu mag yooyu suñ pap mi ngi suuratul baqara ay yooyu suñ boroom mi ngi ciy wax ne ki nga xam ne daa jël def ci yoonu yàlla lay wax dañ koy misaale mi ngi mel ni nga jëloon ab pepp dugub boo ko jiwee yow benn pepp nga ji waaye yaa ngi am lu ëpp téeméeri pepp ci benn pepp boobu moo tax mu ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin suñ boroom ne mi ngi wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay jëf ci yoonu yàlla boo lëggee dañ jëf jooju dañ ko nangu ba noppi jox leen loo xam ne moo gën doole te wala sax ci biir jëf jooju mënu leen am leneen lu dul ngeen jaaree ko ci jëf ci yoonu yàlla. kon buñ toogee fii tey ñu ne dañuy jëf ci kër Sëriñ Tuubaa dafa mel ni dañuy jëf ci yàlla rek lañ koy delloowaat ndax Sëriñ Tuubaa moom nanguwul am dara léppam suñu borom la ko delloo. moo tax moo waxoon ne wajaal binaa ilmin wa hamalin bi sunnatin wahim daa waxoon na ko yow yàlla sama dëkk bii kat maa ngi lay ñaan muy Tuubaa nga defal ma ko muy tabaxu xam-xam waaye dëkk boo xamante ni dañ koy jëfe xam-xam di dëkk boo xamante ni itam dañ koy dundal sunna. kon bu ñu wootee kër Sëriñ Tuubaa fii wala kër Sëriñ Tuubaa fépp ci dëkk fépp ci àdduna Sëriñ Tuubaa moom soxlawu lu dul daara ndax kër Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam ne ñaar rek moo ko mën a am dolleeku ci am xel wala nga dolleeku ci diine te moo ñu waxoon nañu wala tushahid in aradta sahba za safahin aw hasadin aw rahba wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad kon nit ñaar rek lañ koy doyee Sëriñ Tuubaa bi ci njëkk mooy bu la dolliwul ci xel na la dolli ci diine képp koo am na mu mel noonu melul nii moom mun nga koo romb te xam ne daal mu nekk sa waay kon buñ fi dajalee nag dañuy fàttali rek ne lenn rek la ku ne xam ne ne jëf ci yoonu yàlla moom rawatina kër Sëriñ Tuubaa boo xam ne yow boo ci tàmbalee sa $10 wala $20 ëllëg mun ngaa dem ba say sët sax ñu ne kër Sëriñ Tuubaa sàngam bañ koy taxawal sa addiya ma nga ca woon ku ne xam ne la xadis ba wax rek jëf moom bu tàmbalee ki ko sos maanaam ba ilaa yawmil xiyaamati bu dee lu baax la dañ ciy am waaye bu dee safaan itam na ko noonu xadis bu wér kon buñ fi dajee tey ci dëkk bu mel nii waaye itam di sant suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké ku
ku ne xam ne ne moom ku ñu waajal la ku xam dara ci Sëñ Tuubaa ca jamonoy mag ña da nga xam ne Sëñ Saaliw dañ ko waajal ndax moo ne woon jox leen ma la sëñ ba defoon ca mag ña ma def ko ci ndaw ñi moo tax keroog bi mu gënee jamono wax naa ko 1933 ci gàddaay bi 1915 bis la boo xamante ni bisu mbégte la woon ci murit yi taxoon sëriñ bi yabal sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ci bayit yu siiw yooyu abu xaalana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha sëriñ Saaliw nag buñ ko dee sant ñun ñu toog fii mën a wax ne donte bu dee ab diir la jaar nañ ko ci ronam xam nañ luñ mën a wax ak itam lañ ci mën a gëstu. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi fii ci Trois-Rivières ci daayira Safinatul Aman ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di sëñ Moustapha Mbow fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu daayira bi waaye ci kàddu ki nga xam ne moom moo di jëwrinu daayira bi sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Jamilatu ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti ci historique daayira bi naka ngeen def ba taxawal daayira bi di Safinatul Aman. waa daayira bi de wax ci historique bi dina yomb ndax ñun daanaka ñu ngi fi tàbbi ci 2014 donc buñ fi accès fekkoon nañ fi ay étudiants yoo xamante ni tàmbale woon nañ bisub sant Sëñ Saaliw bi te ndax ca njëlbeen sax dañ ne woon ñoom dañoo mosoon a toog rek maanaam yëg-yëg bi daal di nekk ci ñoom ñëpp ñu am yëg-yëg bi daal te dañuy sant Sëñ Saaliw tàmbale dem laaj ci Serigne Cheikh ñu fi xalifa Sëñ Saaliw ndigal ba Serigne Cheikh doo leen ci ndigal mujj gi yëf yi nekk ay aal at mu jot ñu koy def donc ci ndigal la mës a tàmbale bi ko defee ñu koy def ba ñun 2014 bi ñu fi tàbbee daanaka étudiants yi fi mujjoon ñi nga xamante ni dañ doon pare seen cycle universitaire ak ñenn ñi nga xamante ni dañ daan rejoindre Montréal pour des raisons professionnelles daal ñuy jébbal lenge yi ñun ñi fi tàbbi 2014 donc man maa ngi wax ci turu sëñ Mbacke Kane muy jëwrinu Touba Trois-Rivières donc ci at moomu daal lañu tàmbalee ñu nit di ko defee nii saa su ne la plupart du temps fii lañ ko defee mooy 1001 rang Saint-Malo donc de 2014 jusqu'à 2019 avec arrivée Covid lañ ko xaw a stand-by parce que jamono jooju Covid bi dugg na les rassemblements étaient interdits tombeek aussi daara ji amoon pas-pas am kër Serigne Touba donc nag mu waraloon bër bi diggante 2019 ba 2026 yàlla nag ci ay mayam daal di sottil projet boobu maanaam wut kër Serigne Touba gi daal di antu bi ko defee nag ñu ne dañuy def inauguration te dañuy def cant te ñaar yëpp mën a doon benn moo tax ñu waral bés bi tey bés boo xamante ni cantuk Serigne Saaliw lay doon en même temps ñu defaale ci collecte de fonds boo xamante ni ci kër Sëñ Tuubaa gii ñu am ci lay dugaat kon xam naa ni en grosso modo loolu mooy résumé bi ak historique bi jëm ci daara ji. mën nga ñoo ñëwal ci collecte de fonds bi fan ngeen ko tàmbalee ba fii ngeen yegg si tey. waaw collecte de fonds bi boo gisee projet bi tàmbale def nañ ko ci diiru ñetti at mi njëkk dañ ne woon dañuy dajale ay fonds dajale loo xamante ni xëy na buñ ko defee dans un pas de 3 ans dinañu amal li nga xamante ni dina tolloog lim bi ñuy soxla ci mise de fonds ndax fu wut kër fii ci Canada xam nga ni kër moom dina laaj mise de fonds ne serait-ce que les 5% donc at yooyu daanaka dajale nañ fii lu toll ci 85 000 ba 100 000 lenn li dugg ci màggal gi lenn li dugg ci gàmmu gi lenn li dugg ci ndigal yi nga xamante ni ñoo tënk bépp daara bu nekk Canada ba tax na bi ñu demee ba xaymakat ne 65 000 des na fi yoo xamante ni war nañ koo mën a dugal ci kër Sëñ Tuubaa te lañ ko ci daal di tàbbil daal di commencé wut kër gi nag ñu ko amee am financement bi tàbbale koo doxal ndax mën nga maa ñëwal ci bés bi nga xam ne moom ngeen jagleel Serigne Saaliw di bésub xasida ndax li ngeen ci yaakaaroon am ngeen ci lu kawe seen njort. waaw tey de moom mbégte lañu am lool ndax at yi dama ko daan wax sama mbokki taalibe man at yi ñu weesu daanaka salle bi dañ ko daan xaaj au milieu ndax mënuñoo occuper salle bi yëpp tey salle bi dañoo dindi clôture bi terewul Saaliw di bésub xasida ndax li ngeen ci yaakaaroon am ngeen ci lu kawe seen njort. waaw tey de moom mbégte lañu am lool ndax at yi dama ko daan wax sama mbokki taalibe man at yi ñu weesu daanaka salle bi dañ ko daan xaaj au milieu ndax mënuñoo occuper salle bi yëpp tey salle bi dañoo dindi clôture bi terewul salle bi dafa fees à craquer loolu lañ doon waxtaan léegi man leen nag bu ëllëgee nañu xool salle boo xamante ne vraiment quantité de personnes bi ñuy soxla fii ci Canada ndax cant gi dem na ci dayo boo xamante ni maanaam weesu na waa Trois-Rivières ndax ku xam Trois-Rivières xam ni centre de gravité la maanaam nit dina jóge Montréal ñëw fi nit dana jóge Québec ñëw fi nit dana jóge Thetford Mines ñëw fi nit dana jóge ba Ontario ak Edmonton nga Calgary donc cant gi moom cant fédérateur boolem daara yi dañuy rejoindre kon nag wax dëgg yàlla li fi daje tey ci ay nit
on faaw xam ne suñu njort lool te ñu ci sante sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. ñu bàyyi la nga joxe say kàddu yu tàggoo. waaw xanaa di santaat ak gërëmaat. maanaam mbooleem taalibe yi damay tàmbalee ñi nga xamante ni xëy na ay taalibe lañ te deret boole ñu mooy ñi nga xamante ni sama waa famille lañ directement ñëw rejoindre. ñeneen ñi de ay taalibe yoonu murit boole ñu. wala yoonu lislaam donc ni ko sëñ Sam waxee rek naan mbokk mi moom ñett la mbokku deret la. mbokku diine la ak mbokku pas-pas. kon ñetti xeeti mbokk yooyu bu ne dajane fi tey kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm mboole seen xam naa ne pour bañ a guddal moom dañuy daaneel foofu kàddu yi rek yow di la jaajëfalaat bu baax ci interview bi ñaan yàlla ñu fekkee ko ay ati at nga koy defee nii télévision bi ak rajo bi jëm ci kanam incha allah. amiin incha allah. ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على yoo xam ne rek kon képp ku bokk daayira Québec tam yéen a joxe sa addiya rek mën nga koo joxe directement ci salle bi que muy ci machine yi wala ci lien bi interactif bi donc jarul nga ma koy yónnee pour ñu koy dajale donc képp ku jógee daayira Québec sa addiya wala sa barkeelu mën nga ko joxe directement ci salle bi bisimilah ay jëm soññ leen ñu ñëw. waaw foofu laa bëggoon ñëw si jëwriñ yi benn par benn. waaw noonu la. sëñ
Moussa bu noppee mu soññi. comme ni ko sëñ Pape waxee rek. kon liggéey bàyyi noonu di woote kër sëñ Touba xëy na di ñaan tamit rek ñun ñëpp bu ñu fi jógee mu doon Québec ndax ñu ngi ci liggéey bi kon balaa ngay woo. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu man la Moustapha Seck jiite cellule communication fii ci daayira Touba Trois-Rivières Safinatul Aman. sëñ Moustapha yow mi nga xam ne yaa yore communication bi naka ngeen communiqué ba mën a taxawal lu toll nii. jërëjëf soxna Jamilatu waaw bis bi nag bi ñu ko tàmbalee wax dëgg fi yàlla yàgg na ndaxte ko xam Trois-Rivières xam ne yàgg nañu am cant sëñ Saliou doon ko def nag ba suñu borom dogal Covid bi ñëw bu Covid bi ñëwee tamit ñu arrêté woon ko amoon tamit projet ke sëñ Touba waaye suñu borom dogal na loolu lépp ñu am ko ba tax ji ñu reprendre ko année bi 2026 incha allah te mu nekkoon lu am solo loolu moo tax tey jii nii cellule bi nga xamante ne moom laa jiite muy communication am ci taxawaay bu am solo parce que yéene lépp li nga xamante ne dañ ko doon def ngir couverture médiatique wala ngir information communiqué ba ñëpp mën a jot ci bés bi ñu ko tàmbalee def ñu yàgg di amal ay réunion ak suñu waa comité ak lépp loo xamante ne daal dañuy jàpp ne suñ ko defee nga mën a jagal bis bi tamit ci lañ nekkoon def ay vidéo ak yu demee noonu nga mën a jàllale information ba tax mbooloo bi yëpp mën a teew tey jii. xam ngeen toll ci liggéey kër Serigne Touba bi.
wàllu communication. waaw liggéey ko Sëñ Tuubaa gi nag wax dëgg fa yàlla bi ñu ko tàmbalee ba léegi wax dëgg fa yàlla communication bi amal nañ ci liggéey bu am solo ndaxte dañuy toll ci projet di waajal wut kër gi ba niñ amee kër gi ba fi ñu toll nii lépp loo xamante ne am na ci rek communication bokk na ci li ko def ndaxte bokk na ci ay panel yu ñu doon organisé ak ay waxtaan yu bari di ko amal ngir di xamal mbooloo bi yëpp rek ne dañoo fas yéene am kër Sëñ Tuubaa comme ni ko yeneen ville yi amee fii ci Canada loolu moo taxoon nag wax dëgg fa yàlla ñu xar ci suñu tànk tubéy ba fas yéene koo yëgal ñëpp ñi nga xam ne waroon nañ koo yëg ba tey jii suñu borom dimbali ñu ci bañ am kër Sëñ Tuubaa fii ci Trois-Rivières. Xanaa nag tey jii sant mbooloo mi yëpp wax dëgg fa yàlla ndaxte bis bi amoon na solo mbooloo mi wuyus nañ ñu te xam nañ ne jël nañ seen alal tamit def ko li nga xamante ne moom mooy levée de fonds bi nga xam ne woote woon nañ ko ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan ne dañuy teg gërëmal Serigne Saliou te di leen ci xaar tamit déwén incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wool waa ahlu xasida te def naa bu ñu woowee ahlu xasida moom ñëpp muy dugg ci biir amul kenn ku des kenn ku nekk si saal bi rek si saane ilaahi bi mu yëkkati nga xam ne wax nañ ne ku ko jàng taxaw na taxawaayu xare bépp boo xam ne xare nañ ko si lislaam kon xasida yi mooy lépp képp kuy bëggee xasida yi fekkal sëñ Malick fii mu toog nga jox ko sa bàkkeel moo xam nu mu toll ñoom waa ahlu xasida ñu liggéey ñu kii sëñ Malick soññi waaw bisimilah mënut a ñàkk tey wala nga jox koo yabal rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu ko suñu bopp waxee rek kon ñu ngi woo waa leen dem xasida yi incha allah ñu ko seen yéene rajo Murid xasaay bi moom defe naa mënuñu koo tudd te lu mu gàtt $1000 génnut kon nañ fekk fii sëñ Malick machine wax nañ léegi tam ne ñu bëgg a interact te fii amul kon seen réseau bi doxul boo génnee si couloir bi rek mën nga interact waaw kon fekk leen sëñ Malick ngeen joxe seen addiya ahlu xasida ak képp kuy bëggee xasida yi bismillah ak sa sëñ Malick xasaa yi ba tax na bis bi nga xam ne xamal nañ ñu ma ne leemaami at dafa am lu fi jaaroon rek mu taxaw mel nii waaye yàgg na te ña ko doon def ni ko sëñ bi waxee léegi rek mbaw ma mbaw ay bokk taalibe yoo xam ne dañoon sàkku xam-xam nekk fi ba am lañu gis ñu xam ko gis ko jagleel ko sëñ Tuubaa jaaru sa saar yow may sant yàlla nag di mu ci yàlla boole ba fekkee ko tey di am mbégte nag mbégte loo xam ne li ma fekk dafa dal sama xel xam naa dana gàtt waaye ñu xam ne rek sama xol sedd na ci daje bi dégg naa bokk yi niñ doon doxale jaarale ko ci jaww yi nga xam ne teew nañ fi ci jaww yi daayira yëpp nekk fi daje fi ngir fàttaliku Cheikh Saliou ndax ba mu fi nekkee dañ ko doon sant ñu doon jëfal li ñu jox bi mu yàqu si gannaaw ñu koy fàttalikoo yàlla nañu sama borom defal tawféexi fàttaliku ci jëf ku baax may nuyu nag sama bokk yi fi nekk ñëpp samay bokk lañ waaye dafa am ñu ñaaw ñoo xam ne fi nekk ma leen di bàyyi xel na ñu ñaaw rek moo tax ma leen di bàyyi xel waaye ñëpp njaboot Sëñ Tuubaa lañu ñaan yàlla tànk yi nga xam ne dox ngeen ko ba ñëw fii
saa boroom fay leen ci gën ci li ngeen bëgg. ndaje mi nag ndaje mu nekk am na lu ko tax a jóg ndax yonent ba waxoon na ne mbooloom jullit fu ñu daje yërmande wàcc fa. yërmande nag mënta weesu dajaloo ba ndaje mi bëgg a jeex te dégguñu fa lenn lu wuuteeg la taxaw na jóg kooku yërmande la. ndax fekkoon ne ni ñu koy waxee rek ñeneen ñu dul ñun buñ dajee ba nañ faa jógee nga dégg ko jàppal bàyyi waaye lii yërmande yàlla sa borom la kon yàlla na sa borom dajale yërmande jooju sax ko ci ñun. waaye bu ñu dajee ñu ne dañuy sant ak jëf la jëf yoo xam ne léeg-léeg ñu ne ci xol la alhamdu, léeg-léeg ñu ne ci jëf la wa shukru. alhamdu moom sàmm rek jagoo kenn mënu jagoo ko waaye shukru moom mën nañ koo àggale ci doomu aadama. doomu aadama nag yàlla te ne la ma defal jaroon na sax bu baat bi dagal nun ñi nga xam ne day génération bii nga xam ne ay gumba lañu ay lompañ lañu ay ñu xam daal alhamdulilah baa ngi ñun ñooñu day amal nañ ko njëkkal rëy ndax li gën a am solo ci àdduna mooy noppi. islaam xaddis yoo xam ni yonent bi daana wax ne booy wax na nga wax lu baax wala noppi. te noppeem googu mu noppi woon daana wax ne damay bañ lu waay wax ma ne ko waaw wala ma ne ko déet ëllëg mu def ñomme ma ne tekk ñu ne ma ko wax loo. kon bu ma noppee rek te noppi ab yar la yar ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ay li ma ko waxee rek ay gumba lañu jëmm joojee moo tax ñu xam fa jëm ndax dafa noppi ba noppi di jëf nag bu ko tegee ci sa bët doone yaakaar naa waaye su waxee tey bu subaa mu wax ab bis dana wax war a wax te waxut ñu noonu tax waxut te fekk su waxoon loola da koy dindi waaye fekkee ne gis nga ku nekk sa pegg ba def la ko neex moom mu nekk ca la nekk da ngay xool moom mais la muy nekk nga nekk ca loolu mooy la mu nekkoon da ko jëfee la ñu bàyyi ba tax ñu koy sant ndax bari na ci mbooloo ñoo xam ne ba ci man ak keneen nekku Seex Saalihu day bindi woon nañ ci lu bëree bëri man day yàlla xéewaloon na ma at ca gannaaw yu bari yoo xam ne booba alhamdulilah malamin ma fàttali ko yaakaar naa 1982 peut-être 81 wala 79 wala 81 la daanaa ñëw fa ba ci kër ga waaye la Cheikh Ibra waxoon rek ci ko baax yi sëriñ boobee de ma doon ko nekk ci tànkam ba benn ba ma ko mujjee gis ci lu matul nangami weer mu làq suñu bët xàmmeewu ma leen te ne nañ ko ne mooy farata te loolu farata la ndax njaboot gi nga xam ne nekk nañ ci réew mi ay bàyyi lañu nun ñii kat koo ca gis ma ngay jéem a nuru sëriñ bi la ko may daa am fañ ko jaarale la ko may dafa yaroo feneen furut fii nag dafa doon réew moo xam ne ñi fi nekk xamuñu leen xamuñu suñuy cosaan xamuñ seen cosaan bëgg ñu doon ñun bëgg ñu doon ñoom te la tax ñu ciy mucc mooy la jiitu ci ñun démb ñu defee ñu tey waaye seen gone yi amuñu ko xale boo fi wax bu subaa nga ñàkk jàpp yóbbu doo gisati xale boo fi naqaral bu subaa moo ko école ñenn ñëw fa waaye dafa am loo xam ne bu jiitoo ci ñoom rek bu jiitoo ci ñoom kenn du la mën a yàq te barab yi mel ni fii ak la ñuy lijjanti ak feneen di leen fa yar di leen jàngal lay seen aada nag bu ñu ko waxee booy diine rek ndax diine nangu na aada ñu jàngal leen ca bañ xam seen bopp ci ndaw ndax kat
sëriñ ba waxoon na ne ci mag ñi xam-xamu gone moo bind ci aw daj ñoo yem waaye mag moom nga bind ci ndox rek ñoo yem. kon buñ fexee ba saxal dara ci ñoom loo xam ne jikko yi dund ñun te bëgg ko rool ñu saxal ne seen ndaw dara del fab bi. kon nañu góorgóorlu ci barab yi mel ni ñu koy fonk te di ko jaarale ci yoon waa xam ne nag yoon yàlla gërëm loola. wax naa benn bis ca Amérique deneen day sëñ Tuubaa koy jëndal kër wala fu mu doon na ngeen fexe ba mu jaar banque banque di la lebal ngay fay war nañ ko jomb. benn dafa araam banque dafa araam enbri ba bi dafa araam te banque nim lay defale mooy daf lay lebal gi la defal ay riba. sëñ Tuubaa dee dànk maa ko mën a seere wax naa ko te leer na man am na kër guñ jënd ci rabo yi mbirum riba duñ ko muurloo wala aussi yàgg di ko ñàkk. kon te war nañoo jomb war nañoo xam su diggal sëñ Tuubaa war nañoo xam lu ñu jaral kon war nañoo jomb dem ci banque di ko lépp ñu diggal sëñ Tuubaa daa araam du araam moom sëñ Tuubaa du ko bëgg suñ jombee nag ñun bu ñu xamee suñu bopp ba ni mag ñi nga xam ne maa ngi koy wax ba ki démb ñu ngi toog fii ñëpp ku nekk li nga am sa waajur yi booy toll amu ko woon. kon mën nañ lu ne mag ñooñee nag ba ñu amagul dara nga xam ne sëriñ bi ci boppam xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne ñaanoon na ko boroomam waaye dafa laajoon juróom-ñaari dërëmi ngordu la laajoon ngir bañoon rek sukkandiku ci kenn ba waxul mbirum banque wax ko woon de wax ko woon dafa waxoon rek ne nañu moytandiku di jëfandikoo wala boog di nit dina jox ndékki ndax ku la jox ndékki xëyloo la te ku la xëyloo gont la te ku la gont moo la moom. ba taxoon mu jëloon mag ñi ne leen na ku nekk joxe juróom-ñaari dërëm ngordu boobu du sefa am guddi am guddi ñu dajal loolee tàmbali ci lañuy tàmbali ci njariñ ak keneen ba mu yàlla defee mu ndax suñu bër Seex Mustafaa defaat noonee mu defoon laaj njaboot gi ku nekk indi la nga indi ñu defar ci raay bi te jafe-jafe yenn demoon ci si daa gudd waaye xam leen ne rek lu jomb la woon ab raay lu jomb la woon pour ñëw Tuuba Seex Mustafaa indi ko tàmbali jumaa ji ca seen dërëm yooyee laaj ñu banque laaj ñu gouvernement te ñoo leen ëpp tey gën leen am gën leen a man bañ demee ba Cheikh Moustapha ñëw tamit nañ Cheikh Moustapha jëlee woon la jëlewaat continuer ko mag ñi def at mu jot bu nawet bi jeexee ñu jaay li jaay ñu woo Daam Dramé ak tubaab bi ñëw ku nekk indi la nga indi ci kilifa yi bañoon nañ ko bu yóbbuñ ko banque ab condamné am condamné mooy wëli su ndaw boo xam ne dañ jëlee ci xaalis ca lañ koy def bu tubaab bi ñëwee daal ne nangam laa soxla nangam laa war a jënd Daam Dramé bind ñaar di jox mu teey mu dem jënd la muy jënd tàmbali liggéey bu demee ba xaalis bi jeex sëriñ bi nee nañ bàyyi ba déwénaat ngir bañ bàyyi ci ba banque am na lu ne am na waaye day bàyyi ba déwénaat mu laajaat mbay bi ba mbay bi baaxee moo taxoon déglu leen de waxoon na ne tool bu ñuy bayal sëñ Tuubaa njéeréer du ko lekk bu nga dégg ñu naan dàqoon na njéeréer yi nee na mënuma dàq njéeréer bi waaye damaa xam ne toolal bu ñu bayal sëñ Tuubaa njéeréer du ko lekk te ba socce day waxal ay gor ngeen te yàlla leen bind ngeen xam yàlla xam mbirum yàlla dongaay sëñ Tuubaa yi dajal lañu am ak su néew di taxawalal sëñ Tuubaa liggéeyam bii ngeen nar koo yàq ñaaru seen der bi wallahi bi bàyyee njéeréer bi dafa daw njéeréer yëpp topp njéeréer laa wax de waxuma doomu aadama ju nooy ñun ñii de njéeréer ab soccet nga wax ak moom wax ji olof lay wax ak moom waaye waa kaw xam nañ sëñ Tuubaa te waa kaw ñooy jàpp ñun loo suuf ñoom dañuy dégg rek daal di photo su di ngeen def waaye waa kaw xam nañ kan mooy sëñ Tuubaa kaw nag ñooy wax ak njéeréer yi amul benn njéeréer bu taxaw wala boog benn bàyyi ñu koy waxati janaaw wala boog muy lu ma doon rek ci liy dox ci di nuyu di noy te nekkoo di sabbal sa borom amul imma ngeen xam ko ba ngeen ko xam
te lu ñuy wax yow li ngay wax dañ koy dégg yow te ñoom dañ dañ wax ba ci njëriñ ñoom ñoo ñuy lépp lu ci rombay armée sax day dégg la fay xew ci biir ñun ñoo ko dégg ñoom kon ñooñu ñoom ñoo xam Sëñ Tuubaa ba tax ba mu ne ko njaboot Sëñ Tuubaa gi ci liggéey gi nga ko yàq ba mu bàyyee njéeréer dafa dem njéeréer yëpp topp ko beneen bi may leen ci loo xam ne yi ngeen xam ko waxoon na it encore Sëñ Tuubaa daa wooteeg màggalam lu am solo ay loo xam ne ngi bàyyi xel bu baax benn yoon de ba mi nga am ba léegi mag ñëw ne ko mag gi de weñ ñi dañoo sonal weñ yi naaw dañoo sonal mu ne weñ ñi te ñoo may ñu magam noppi ku man nag deen xool màggal Tuubaa ngeen xool di benn weñ du am benn bis bi benn weñ fi nekk waaye suñu màggal soxla may weñ ñi ñëwaat xool leen loolu de benn ngeen xamee ko baax a baax Sëñ Tuubaa moom la gaa yee xam ak ñi xam war a xam ko kon nag war nañu ñun war nañ ñu ko waxee nag mooy li ñu gàdd suñu kaw ba lépp loo xam ne suñu Tuubaa tax na jóg mu jàll sa bakkan loolu rek mooy problème dana jàll sa bakkan ba li nga am nga def ko ci ni li wax ni kat du daw yaram la gone yu jàng yor ay bourse wala boog lañu yor seen waay dañ yóbbante ñoom ñu ne bu lii taxawut ñu lañ jor ñu bàyyi ko jot naa bàyyi xel lool jàmbaar lañ yàlla sa taxaw nu ngeen xam ne daal liggéeyu Sëñ Tuubaa ba ca Canada ak liggéeyu Sëñ Tuubaa ba ca buntu jumaa ja amul différence tudd nañ Sëñ Tuubaa rek xam ne nañ ci biir jàpp leen ci taxawu ko ba suñu njaboot gii di ñu wut ëllëg fii buñ fi ñëwee doon fi société boo xam ne dañu nekk misaal yi mooy exemplaire boo xam ne buñ ko mënee wane rek ñu xam ne Sëñ Tuubaa nekk foofee bu kenn ne mënuma ñëpp mën nañ ñëpp man ñàkk man moom suñuy bet gàtt na waaye wan na lu tax ba tey ngeen ko fàttaliku nit nag boo ko dee fàttaliku da ngay fàttaliku ci moom ci jëf ju mu def wala wax ju mu wax na li tax mu xaw a am xutuura maaye mu xaw a danger bu ngeen xoolee hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay wax la waaye donte xaaj nañ koy xaaj wax ak jëf ak wéer waaye wax ji moo gën a yaatu la ca ña jiitu dañ ko daj pour ñoŋal wax jëm ak si ñun ni mu mettee te teewul da nga dégg ñu wax ba addis ñu ne wérul bu addis wérul wala addis bi dañ ko lu bëri la addis yu bëri yoo xam ni ni nga koy tuddi ñoom mu xaddisoon yi waaye la ca wér mooy la ca am solo mooy ñu xam ne rek wax moom mën nañ koo soppi léegi da ngay dégg ñu ne Sëñ Tuubaa waxoon nangam siixa ba mu ko wax terme ba mu ko waxee ñu soppi terme ba waxe ko neen noo xam ne ñu gën a jël maanaam yu bëree bëri keneen dégg ko waxaat leneen ba mujj wax ji du am solo waaye jëf moom dafa am loo xam ne mën soppeeku doo ko soppi jëf jooju yeneen lañ sëñ bi def suñu kanam ñun gone yi xam naa gone moom bi ñu ko waxee dana waaw waaye daal ñun gone yi daal ba ñu gis ko xam ko mu jariñ ñu moo tax ñu ko seet tey li ma wax léegi nag ku gis jëf ju baax na di ko sant sëñ bi da ngay fexe ba tànk yam doon dox jëm ca jëf jooja soo ko mënta matal nga dafa jëm ci boo ci demee jëm day fu la ndogal fekk duñ la àtt ci ña nga weesu ña nga jëm rek ndax xas ba romb dara moom foo nga jëm rek mooy nekk sa fañ lay àtte kon bokk yi su yàlla defee ñu nekk fi tey daje fi di fàttaliku jëmm ju mel ni moom nañu fexe ba bu ñu fi jógee ku ci nekk ñun di sëñ Saliou di dim sëñ Saliou wax ji rëy na waaye déggin wax moo gën a ëpp nañu fexe bu ñu fi jógee ku nekk ñun am jenn jëf jooju sëñ Saliou gàddoog moom naka suñu gàddoo xawoon rek ku nekk sax mat nga gàddu foo ànd ak moom may soññ nag sama bopp di soññu bokk taalibe yépp ci jaarale ko ci jëw yi nga xam ne ñoo jiit daayira yi ñu bàyyi xel li ñu doon def léegi nit boo nekkee fenn di fa wut dara da ngay xam ne sa lépp fa la nekk ba loo koy def rek nga bàyyi ci xel sa bopp ne bu doon yow nii lay demee suñ ba wax na léegi ne bokk yi dañoo bëggoon fu ñuy jàngale xale yi
bëgg nañ lu farata mooy loo xam ne doyee foog doomu aadama saafara boobu moo ko benn noonu waaye nag bu njéemee dañ def suñu toile lu mu taxawal nag moom lu mu taxawal boobu day dem waaye jàpp jot booba liggéey nga bokk ci yooyu mais nga doon sant ñëpp rek di wax ne sant naa bu baax a baax daa ñaan sama borom mu defal ñu ak man te dindil ñu ak télé te sàmm ñu am mbokk mu wax léegi daal ne yaa ko wax léegi yaakaar naa ne ni ñu àndee Sëñ Tuubaa saxaaba ya ay doog lañu woon ngeen waxee ne ki njëkk a faatu wala boog shahid ci islam jigéen la jigéen moo njëkk faatu kon loolu ab leçon la bu ñu jox boo xam ne tax ya mën a joxe sa bakkan mooy tax nga am dara ci yàlla sëriñ bii ñuy wax kat suñ lépp di moom génnuñu ko ñun ba muy jël lam doon jullee di ko sànni ci ndox te xamul ne daan la ba mu dem du baatin de baatin du nekk saa su ne mu ñëw yàlla mooy def yàlla suñu ba la ko wax waxuma ko mooy def ku ko nekkal ku nekk ci ndigalam boo demee ba dara ñëw yàlla intervenir bu ngeen jàngal ko Alxuraan karim yonent yàlla Yusuf ba ko ndaw sa bëgg a def loolu la nga ko may def loolu muy daw ngir bëgg a rëcc ci ndaw si ci lu bon ki boo def loolu ndaw sa xëcc mbuum ma waaye yàlla na ndaw la andoha burhaan rabbi bu yàlla intervenir wu tool lay coow dana am ndax bu waat nañ tuumaal ak Yusuf tab yonent la kon yàlla mooy def su demee ba ka féeteeg moom nara am dara li mu firnde ji mooy sëriñ bi nee na sëriñ bay jaxate sëriñ am dër jaxate bi may jël der bi di ko sànni ci ndox mi booba àgg naa ci julli gi taxaw te bu ma ne koy julli ma sànni ko daa cëppeel fekk ko ba mu taxawee nag dox gis na kat yàlla ñëw na mu toog waaye di joxe firnde ne def ko woon ngir baatin da ko def woon ngir gëm yàlla am li xam ne moom la moom mooy moom yàlla ba muy dellu ca bato ba kenn du ko nettali bu fekkoon ne baatin la di tëb di jógaat rek dem jógaatu dem de tubaab yi la woo ñu jàng seen bato yu daw yooyu ñu wàcc suuf mu dégg ci ñu jox ko muy ràcc ko loolu li misaal la ko yàlla jaral la wane ñun nañ fexe wane nañ li ñu Tuubaa jaral loolu doxal laa wax ne yàlla mu jéggal ñu yàlla jubal yàlla jàmbal luñ dugg rek yàlla def ci loxo bañ am ci ndam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Fatou tey ma fi teewal Industrielle Alliance di travailler comme conseillère en sécurité financière suñu liggéey mooy jàppale képp ki nga xam ne ci affaire assurance jàppale aussi si nga xam ne mooy affaire épargne yi dañuy defaale aussi ay soumission tout ce qui est auto et habitation tey dañoo ñëwoon ngir teewalaale fi daayira bi nga xam ne comme dañoo waxoon levée de fonds ñun suñu participation nag suñu liggéey lañ ko mën a defee dañoo ñëwoon participer ba nga xam ne ku si nekk soumission bi nga xam ne moom nga def rek lépp luñ ci am rek ñu tàbbal ko ci kees gi ngir nga gën a mën a jàppandi si levée de fonds bi nga xam ne ci kër Serigne Touba bi lañ ko fas yéene jëmale incha allah xam naa ñu ngi ñaan mbokku taalibe yi rek képp koo xamante ni tamit am nga ay question yoo xamante ni soxla nga ko lépp si jëm si assurance du wàllum assurance invalidité assurance vie wala maladie grave ak lépp loo xamante ni tamit mi ngi jëm ci tout ce qui est ay épargne ak investissement xam naa ne boo leen jegee rek wala ngeen jege daayira bi incha allah mi ngeen ci am lépp loo leen xam ne moom moo leen siy leeral jaa ngeen jëf taw